Bonjour, je me nomme Asungay, j'ai 19 ans. Je suis représentante de Miss Labrador 2020. Merci. Yenn say may dox di waxtu melni ko andatul ak sa bon yenn say mo wéti da tok ci biir mbolo may joy di joy di joy violence fait aux femmes mo ci mëna wax bari na parce que tay mën nga xey gis kuy dem marché bu jaay jaam ñu leen di agresser ci mbéd bi et tout mën nga dem tamit gis xalé bu am à peu près 5 ans dañ koy violer yoy yep ay conséquences la da xamni nit ñangi ñi sétan nit moy defa bu baax nit itam dafa xawa tey war may xalaat di may muy giif sama mbëggeel nax na ma nga xaar ba ma nit la nga bayyi ma ma wé ah wala ba yegg fa nga jaam ni kaane di alal yobbe ngay gis kuñ ci tak yobbu ko kërëm diko ma traité ci kanamu njabotam diko do guddiko ci subhanallah té lool c'est pas du tout normal bu xol man ni ma mel sétan ni nga mel ma xif ñu tégal ma ñam sama xel mas ma dem ci yow ma dal de melni ku suuf ne nekuma dara bu joté ma jema nelaw di la jëlé nga xaar ba ma nil la nga bayyi ma mo wé